bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa taabiin dellu si ci bataaxal yi daa bàyyi ko ci sëriñ bi di ñëw ci borom daaru min alxadimi ila ibrahim bi nag moom mooy boobu ñeenteel boobu sëñ bi noonu ma ubbee noonu la ubbee alhamdulillah daa tàmbalee bismillahi irrahmani irrahim teg alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa taabiin amma baad fa min xabdi rabbihi mi ngi tukkee ci jaamu boromam alganiyi kay aji doyloo bi ci moom muhammad ibnu habiballah kaana yàlla nekk allahu taala lahu ñeel ko walil muslimina ak ñeel jullit ñëpp wa asxadahu te mu texeel ko wa tawallaahu te mu féetewoo ko taxiyatun ab nuyoo wa salaamun akum nuyoo yushayyi'uhuma daa leen gunge tabshirun ak bégle wa ziyaaratun ak ziyaare wa nasihatun ak laabire wa ridwaanun ak gërëm wa mawaddatun ak cofeel wa muwaasalatun ak jokkonte wa inaara ak leeral ilaa jami ahibaayi jëm ci mboolem ay soppeem wa axillaayi ak ay xaritam fillaahi ci yàlla lillaahi ngir yàlla wa ilaa jami ixwatihi ak jëm ci mboolem ay bokkam fi diine ci diine wa tiini ak ban mooy cosaan mujibuhuma la leen waral ñoom ñaar i'laamukum mooy seenu xamal bi an ni ci naka man walillaahi ñeel na yàlla alhamdu cant wal minna ak xéewal ala xayrin maa ngi ci jàmm wa aafiyatin ak jàmm wa salaamati diini ak muccug diine wal badani ak yaram wa bi an ni ak ci naka man raadin aji gërëm la anillaahi walis yàlla taala ridan gërëm loo xam ne laa suxta déetu mer baadahu muy nekk ca gannaawam wa an xabdihi ak walis jaamam ba wa rasulihi te yonanteem ba sallallahu taala alayhi wa sallam suma ankum topp ma gërëm leen yéen it ayyuhal ixwaanu yéen samay mbokk yi mu mën ci ak matale wa xusuusan ak ci ak jagleel fa jazaakum yàlla leen fay allahu yàlla taala kawe na ñi walis man xayr na aw yiw bi jaahi ci dara jaam moom yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam sëriñ bi daa tàmbalee bataaxal bi gannaaw ba mu sante yàlla julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam daan ne man mii di wax de damay jaamub yàlla bu doyloo yàlla tudd muhammad saa waajur tudd muhammad waajuram tudd habiballah ne yàlla na ma yàlla nekkal jullit ñëpp yàlla yi defal ma ak texe te féete woo ma daa ne maa ngi nuyoo boo xam ne la koy gunge mooy ak bégle akuk ziyaare akuk laabire ak gërëm ak cofeel ak jokkonte akuk leeral nuyoo bi yooyu ñoo koy gunge nuyoo boobu nag maa ngi koy jëmale ci mboolem samay soppe ak samay xarit ci yàlla te yàlla rekk tax yàlla rekk nu boole gannaaw bu ma ko jëmalee ci ñooñu ba tey ma jëmale ko ci mboolem samay bokk ci wet yëpp moo xam ci wetu diine ak ci wetu cosaan nuyoo boobu nag la ko waral mooy xamal leen ne leen maa ngi sant yàlla bu baax maa ngi ci jàmm bu baax sama yaram jàmm rek sama diine ji ma gën a ñorit jàmm rek am naa jàmm daal ci biir ak ci biti maa ngi leen di xamalin ne gërëm naa yàlla lool ngërëm loo xam ne ak mer du ci topp mukk gërëm jaamam ba di ab yonenteem sallallahu alayhi wa sallam moom it noona teg ci it gërëm leen yéen samay mbokk amul xàjj ak seen yéen ñëpp maase naa gërëm leen tey ñaan yàlla fayal ma leen gën gi fay ci daraja yonente bi sallallahu alayhi wa sallam
suma inni topp naka man uusikum danaa leen dénk wa nafsi ak sama bopp bi mulazamati kitaabillahi ci taqoo téere bi yàlla bi wa sunnati nabiyihi ak sunna si yonenteem ba sallallahu taala alayhi wa sallam wala amali ak jëfe bi maa ci nga xam ne kaana nekkoon na alayhi ci moom asalafu dawal ba assaalihu bi aji yiw fa inna hada zamana naka jële jamono zamanu xaasati nafsi jamono yi ku nekk ak boppam la alladi jamono ja nga xam ne axbarana xibaar nañu bi ci moom al ahadis ya as-saxiixa yaa ji wér bila shakkin ci dul benn sikk sàkk wal yajtahid na farlu al ulama borom xam-xam ya fil amali ci jëfe bi maa ci nga xam ne alimu xam nañ ko wa fi taalim man ak ci xamal ña nga xam ne jahiloo réer nañu wal yajtahid na farlu al jahiluuna way réer ne fi suali ci laaj wa fi taallumi ak ci xamlu wa fil qiraat ak ci jàng xalal ulama ca borom xam-xam ya fa inna al xaqa naka dëgg yaalu dana féete kaw wal baatila caaxaan yan xafid dana féete suuf walan tajida doo fekk tabdilan ak wecce li sunnatillahi ñëw sunna si yàlla wa bashiru maa ngi bégle bi ànd ci naka man lam axtaj aajowuma ilaa shay'in jëm ci dara xunaa fii mimmaa ci la nga xam ne yaxtaaju dana ko aajowoo alxarib ab doxandéem ilayhi jëm ci moom fa inna alganiya naka ji doylu ja alladi ka nga xam ne lahoo ñeel na ko almulku nguur ga wala xuuta ñeel na ko alhamdu cant ga wa yuxyi tamuy dundal wa yumit tamuy faat alqadiru kay gàttan ala kulli shay'in ci bépp mbir aghnaa ñi doylu la na ma bii ci ma xam ne kulli ma siwaahu walis lépp lu dul moom xayra anna qalbi ndare naka sama xol yashtaaxu dana namm ila liqaa'ikum jëm ci taseeg yéen li tuyiba ngir mu teey nu puusunaa sunuy bakkan maa ngan boole seen wa ma zalik de loolu bi aziizin waa ji jafe laa ci yàlla fa innal amra naka mbir ma kulluhu léppam bi yadihi nekk na ci loxoom wala hawla wala quwwata illa bi katabtu hada yawma al ithnayni mustahalla shahr ramadan li 24 xalat min yunayir عام 15 و300 وألف من هجرة الماحي صلى الله تعالى عليه وسلم والسلام عليكم كلكم ورحمة الله تعالى وبركاته sëñ bi da caa teg ne maa ngi leen dénkit sama bopp ci taqoo alxuraan ak taqoo sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak di seet ñu baax ña fi jaaroon ba jàll ña jiitu woon di jéem a nekk ci lañ nekkoon di leen roy daane jamono ji kat daa mel ni moom jamono ja xadis yu wér yi daa wax naan daañu ci àgg daa mel ni fi mu ne àgg nañ ci muy jamono yi ku nekk boppam kenn ku ne daal war a fexe ba teg boppam ci aw yoon bu munta yóbbaale kenn it fexe ba jàllale boppam moom daat ne ñi nga xam ne ay boroom xam-xam lañ ci yéen nañu farlu ci jëfe li ñu xam te farlu ci xamal ñi nga xam ne dañoo réer xamuñu ñi nga xam ne dañoo réer xamuñu ñu farlu ci laaj ak di dem ci boroom xam-xam yi di jàng ngir xam ndax dëggkat moom mooy féete kaw caaxaan moom day féete suuf loolu la yàlla àtte te dara mënu koo dindi walan tajida li sunnatillahi tabdila ndax maa ngi leen di bégal ci ne nag fii ma nekk koo xam ne ab doxandeem la muy baaxoo di ko aajowoo man aajowoo ma dara yàlla mi nga xam ne ku doy la ci boppam yor nguur gi yor lépp mooma doyloo ci boppam ba aajowuma leneen lu dul moom xanaa nag sama xol moom namm naa daje geen lool xayra anna qalbi yashtaqu ila liqaa'ikum sama xol daal daa mel ni moom namm naa daje ak yéen xam naa nit bu ñu daje woon sama xol dana sedd yéen it seen xol dana sedd lool kon yal na yàlla def daje boobu te loolu jëfewut yàlla te mbir yëpp mi ngi ci loxoom moom yàlla
kenn amul pexe kàttan moom rek moo am pexe kàttan. daan ne lii maa ngi ko bind ci bisub altine bi njëkk ci weeru Ramadan ci atum 1315 ci gàddaay gi. tuddaale na foofu nag ci bis bi mu ko bind ci weeru tubaab bi daa tudd 20 fan ak ñeent ci weeru Yunaayir mooy weeru janvier. at ma nag tudd ko waaye neex naa xam lool ndax 1315 mooy tolloog 1897 loolu moo tolloog at mii muy wax. jàll ci beneen lettre bi da ko tàmbalee a'uudu billahi min ashaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim min habdillahi taala xadimil mustafa sallallahu taala alayhi wa sallam ahmadu bni muhammadu bni alhabib